AS Gabane, ñoo nekk nonu champion de la zone R2. Ñoom ñoo nekk ni ilé wa Gabane. Ñoo na Gabane 2016 mom moko jël, 2018 mu nekk finaliste, mu jël Coupe du Maire bi, nekkat fi finaliste encore une fois Coupe du Maire, tay ji mu ñëwati jël lii di Coupe de la Jeune R de Léona. Wa Gabane ñoo nekk nonu, wa Gabane, l'ambiance du côté de Gabane, l'ambiance du côté de Gabane. Ñu jéema xol ci wa Léona, kenn kuñ fi mëna am, dedet mënuñ leena gis. Wa Léona xana dañoo dugg ci roq yi, wa Léona mënuñ leena gis. Ñi ngi nonu ñi nonu voilà, ñu ñëw jeen ci délégation yi enveloppe ikki difi pass ko ñepp kenn ku ne jom na lo te ñom lay sant le gërëm bu baaxa baax jappale bi ñuy japp borom le président de Léona de li ñu boole du fi nekk doomi Léona yi nga xam ne ñoom ñoo nekk mbuur, ñoom ñoo nekk ni kii di suñu kilifa Baye Pape Diaw. Baye Pape nuyu nañ la. Waaw, ñu ngi lay fay Pabolle di rafetlu fii li fi xew muy ay doomi ndey yoo xamante ni ñoo bokk di fo fo gi ñuy fo nag ñoom ci seen biir la. Xëy na bu ñee Gabane moom la ñuy félicité, waaye itam Léona démérité wul, kon dañ koy encouragé pour prochainement. Waaye li fi li ñu gën a amal importance mooy entente bi, ndax dem nañ ko ci fair play. Léegi ñun nag ñun ñu jege woon ba mbuur ñëw représenté fii nga xamante ni mooy waa li ñu boole du fii fële la. Xëy na bëggoon nañ délégation bu gën a màgg lii, waaye xëy na jaam ak bëgg-bëggam yàlla ak dongal bi, waaye daal ñu xam ni ñun ñoo bokk commune bi te commune bi ñoo koy defaral suñ bopp, mais pas keneen di jóge fële di ñu ko defaral. Donc nag suñu association bi nga xamante ni mi ngi bëm nga xamante ni ñoom ña ngay dajale seen la ñu am lu mu bëri bëri lu mu néew néew, ñoom ñu koy investiraat fii ci dëkk bi. Xam naa buñ demee ci poste de santé boo xamante ni mooy Sam Ndiaye boo sañ ci ba boo fa demee di nga ko di nga fa gis benn kii boo xamante ni bi ñu koy defar biñ ñu ci woowee apporté nañ ci suñu la ñu am. Tey jii nii bi nga xamante ni ci tabaski gi biñ ñëwee ba léew na ñu apporté waat nañ fa la ñu am ci nga xamante ni mooy carte de santé bi apporté suñu soutien. Donc nag soutien boobu la ñu bëgg ci bépp doomu Léona de commune bu Léona mu koy apporté ci commune bi, ndaxte ñun ñoo mën a defaral suñu bopp commune bi Pabolé. Moom lañ leen jox. Ñu ngi jaajëfal kooku di Pape Pape di jiite li ñu boole du fii jóge fële ca Mbour ànd ak ñu war a àndal ñëpp ñuy rafetlu taxawaay yi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy amal en dehors de la commune di taxawu seen commune bu baax a baax. Waaye xam naa dañuy jàll ci ñeneen jéem a interviewé ñeneen rek, ñu ngi leen jaajëfal. Moom mi nga xam ne bàyyiwuñu xel bàyyi xel comme du Léona da ngeen naa la ñu xam nañu ko yàgg nañoo ànd ak ñoom di ci bindee di ñu assisté. Kon monsieur le maire monsieur Thierno ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal bu baax di la dalal jàmm ñu bëgg yi ñu noonu ministre maire Moustapha Diop nga xam ko interview naa ko kan laay wëy dégg nañ ci moom kontaan nañ ci moom bu baax a baax bu nuyu bu baax monsieur le maire. Ñu dem ak yéen di ñu tamit conseil ci fi ñu war a teg suñu tànk ba li ñu bëgg a réussir yëpp ñu réussir ci wàllu budget suñu fonds de dotation masul tardé. Bu ñu organiser bis aussi jagleel ko ko dana ci def déplacement ñëw ci teew ci indaale ci loxoom jàppale ñu gunge ñu ba mu jeex. Kon monsieur le maire ñu ngi lay jaajëfal bu baax di nuyu aussi délégation bi mu àndal yëpp su ma limee damay juum xam nañ seen bopp ñu bëgg ndaw lañu ñu gëm seen jeunesse lañu ñuy accompagné seen ay jeunes lañu. Ñu ngi nuyu aussi tamit le représentant de la jeunesse muy Assane nga xam ni la zone R bu taxawee tey moo ci def ay jéego dox ci wax ci ba mu yegg si fii suñuy def dara mu may gunge di ma woo di ma orienté di wax ak le maire nekk suñu interlocuteur nekk suñu intermédiaire di ñu jàppale kon Assane ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax. Maa ngi nuyu aussi invité yi nga xamante ne ñoo déplacé wu ñëw fii parce que lii dafay wane ni fête la